bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima yawma arafata balsasina yassara li muyassirul asiri maxtaruhu liya bila masiri wala laynu li siwaaya mudbira bima ala sahri yadu dabara mata jual makarihi liya baxina ba bisikrihi huwa liya anu raditu huwa niradi bila makarihi wala amradi rada li khayri jihati saytana man tayabal mamarawal awtana farra li khayri jihati layno yasuquhu bi khayrinal moyno hadiyati minal ilahi wan nabi kulliyati safat wasa fatunubi tawfiqu adin khadawul ilamo khadab daya limalu biamu badat liyal yawma birabil khuyabu asani biman khalu wa khuyabu la yatawa jawlina wi muthibu animan makarihi wa tabu sadati bi khairi ma win kutibat wa kauniyal abdal khadim makhat sabat sakarali muyassirul asiri makhtaruhu liya bila masiri sakarali muyassirul asiri makhtaruhu liya bila masiri Cheikh Saliou wetal nga nu sadam ji daal yaaxal na nu yow la nu xam nga dem ba nu fu ni jëlee ti xel mu dalal Cheikh Saliou wetal nga nu sadam ji daal yaaxal na nu yow la nu xam nga dem ba nu fu ni jëlee ti xel mu dalal Cheikh Saliou nu daa xamalaan yàlla ak yoneen te ni bégalal tarbiya moo nu ko defalal kuy wutuli di amatulal donga yi tey ji ñàkk nana mag ñi kasaaka ñàkk nana fu ni jëlee ti waaja daan fa bi gone ki tamtamalal adduna yaa ka mën a waroor xamoo lu baax xamoo woloor lu fi taxaw di nga ko waroor soo melokaan amul solo donga yi tey ji ñàkk nana mag ñi kasaaka ñàkk nana fu ni jëlee ti waaja daan fa di gone ki tamtamalal al yumnu wal yusru wa khayru sadadi fi khayri sikrin ata bil madadi qad faha kull sikrul ahadi
المالك المكرم المتعدي فاز سيد بالقرآن من بدي